voilà mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte di dellu si ànd ak yéen tey nag ñu ngi fii ci gaar bu mag digganteem ak marché Ocass image yi ngeen di gis nii mbedd mi kon moo jógee ci gaar bi dugg ci marché Ocass ngeen gis ko nag muy mbedd moo xam ni fees na dell ak ndox ku fi jaar fokk rek nga xuus gis ngeen ko mbedd baa ngi noonu seen ngeen marché Ocass ma nga na la ci seen kanam naam sori na waaye mu ngi noonu ca kanami kanam ngeen gis nag sareet yi ak nit ñi ci bari ci marché gaar bi la ñu jóge marché boo xam ne nag jafe na lool ngir dugg fi ngeen gis fi mu ne nii kër yi nga xam ne ñoo ko wër ci digganteem ak marché Ocass fi la ñu nekk nii ngeen gis ndox mi ngeen gis nii mën nañu wax ne wet goo mën a jublu rek ndox ngay gis voilà ñu xool ci suñu wet gis ngeen ndox mi ngeen di gis muy ball di dem mu ngi noonu di wal di dem mu ngi jógee ci biir gaar bi di dem ci fi nga xam ni mooy mbedd mi nga xam ne moom lañ leen doon won waaw kay mu ngi noonu muy ndox mu bari nag foo ko takk rek weesu na ko ci bari waay voilà ñu ngi gis kër yi nga xam ne ñoo fi nekk daanaka ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndox mi voilà ñu xool ok ba léegi ñu ngi ci fi nga xam ne moo di gaar bi waaw Touba Mosquée la bokk kon waaye nag ñoo taxawal moo gaar bi soxna si nga xam ne moom lañ fi taxawal mu mel ni fii nga dëkk ci koñ bi waaw fi laa dëkk tur wi naka la Maymuna Fall waaw ni ngeen dundee ndox mi yëpp ndox mi ne gis nga ko rek at mu jot nii la ñuy dundee moom waaw at mu jot moom nii la ñuy dundee moom waaye tey jii nag moom dafa gën a bari moom. yow fan nga dëkk fii ci kër yi man maa ngi dëkk fii fee mool yi nekk fii basa ngi nekk fi lañ nekk waaw maanaam bi nawet bi commencé ak léegi daf doon taa wala ci taw beneen waaw day taa nag moom day taa bañ génn kër gi waaye gone yi koñ ji ñooy mànkoo gis nga xeer yi ni ngay gis nii ak montagne bi yëpp ngay gis nii ñoo ko ci def waaye nag ba mu dikkee nag moom taxul na moom mu dugg ci kër yi nit ñaa ngi fi waaye nag taw bu njëkk bi moo xamante ni moom rugal yi benn demu ci la wàllikoo nag daal di ñëw nii. kon fii am na ay rigole. waaw benn baa ngi fii benn baa ngi ne li sa kanam waaye dañoo fatt xaw ma dañ leen a ubbiwul daal. est-ce que tamit du yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi nekk si kër yi di bale di ci def di jël ay raxas ak yooyu loolu tamit moo koy fatt. déedéet ñun duñ def ñun loolu duñ ko def secteur bi moom secteur boobu moom duñ ko def moom. yow doo ko def wala waa koñ bi duñ ko def. ñun duñ ko def ñun waa koñ bi ci boppam ñun loolu moom duñ ko def ndax dañoo yore suñu sareet lu ñu kii dañ ko cay def xanaa mbalit moo xamante ni salté wut nga jël si kam nii nga jël saako def ko ci nga xamante ni moom da nga koy def sa buntu kër moom mbapp pour bu ndox mi dikki. léegi lan mooy seen pexe yéen ci ndox mi ci seen pexe kuñ ci jàppale rek ak kuñ ci dimbale rek lañ bëgg ñun ku ñu dimbale rek lañ bëgg. waaye yéen a ngi dund ci biir ndox mi ñun koy fi ne nii xoolal sama yaay jaa ngi ne ca kaw sama mag ji mooma sànni daal la ca mag la fii ne liñ ko génnee rek lañ bëgg gis nga ma tey sànq bu gone yi laa boot ndax mënuñoo dugg ci kër gi waaw ñun ku ñu ci jàppale rek la bëgg ñun koy kuñ ci mën na jàppale nguur géegi yëpp rek kuñ ci mën na jàppale rek nañ ci jàppale te yàlla rek a tax. mu mel ni tamit bu nawet jotee daanaka jooy yi day bëri mais bu noor jotee pexe benn du am. du am dara. lan moo tax nag léegi bu ngeen noppee gis ndox mi doo leen jéem benn pexe. ñun koy ñu ngi jéem a pax ndaxte gis nga dañuy miire barki démb la ñu miir ba jóg kaw gis nga ko ni waaye teewul ndox mi dugg dañuy baaraas buntu kër gi ba état ba kii ko waaye gis nga ko ni ndox mi dafa dugg ñun koy ñu ngi sàkk pexe dañoo amul kenn kuñ ci dimbale rek. léegi kon baax na. waaw fàttali ñu ko. Maymuna Fall. Touba Mosquée. jërëjëf. voilà ci gaar bi la ñu nekk ba léegi lii muy lu doy waar nag lu doy waar gis ngeen soxna si mag la lool macha allah waaye gis nga doomam moo ko neeb noonu. moo koy boot noonu ci biir ndox mi génn ak moom ci kër gi ngeen di gis muy image yu doy waar nag muy image yu doy waar yaakaar naa ne bu fekkoon ne amul kenn koo xam ne war na koo mën a boot génne ko kon def naa ne dina tumuranke goo xam ne nii bu jéggi dayoo sax waaye lii yéen a ci gisal seen bopp ci Touba Mosquée kon taxaloo ak gaar bi rek
ci marché gaar bi nga xam ne moo nekk ci wetu miir ndox mi kon soxna saa ngi foofu ndax dinañ mën a wax ak moom wala moom mënul wax. mënul wax ok kon defe naa ne yéen a ko gis noonu doom jee ko meeb noonu gis ngeen ko doom jee ko boot yaay moo daan boot doom waaye tey doom moo boot yaay xam na nag fi at yi àgg moo ko waral gis ngeen ko ba tey léegi dese na foofu am xuus dese na am xuus foofu gis nga ko ma ngay xuus ak soxna si ba léegi ñu topp ko gis ngeen ko muy lu doy waar nag lu daw yaram fii ci Touba Mosquée angalam ak gaar bi seen nga ko noonu xam naa dañuy wut fu ñu rawale ji soxna si seen nga ko noonu ma nga noonu di ko teg ci bangu mbedd mi voilà xam naa ñu xaar ko rek mu ñëw su ko defee tamit xañ na dina am ay kàddu yoo xam ne dina ko mën a rotal gis nga ko noonu wàcc na yaay ji muy lu daw yaram nag muy lu daw ba léegi rek ci gaar bi sëñ bi tur wi naka la. tur bi Maata Fall la dëkk Touba gaar bu Mbon. Maata Fall ndox mi bari na de gis nañu léegi soxna sa boot di ko génne ndax mën nga ñu ci dellu si. waaw fii moom chaque année nii lay mel sonn nañ defaroon nañ fii ab canal mais à la fin ndox waa koñ bi mobile amuñu ci farlu ba dafa sakk gis nga beneen bi la ñuy def mais chaque moment bu nawet jotee kër gi moom day inondé. waaw amuñu farlu maanaam toppatoo wuñ canal yi daal respecté wuñ ko bu noor bi jotee dañ ciy xëpp ay mbalit ba mu sakk bu nawet bi ñëwee ñu nekk ay jafe-jafe kii Fat Fall la tudd sama yaay la. depuis démb ba léegi mi ngi fi. mi ngi ci mais fii wóorul. ndox mi daa dugg ci biir. ndox mi yëpp a ngi ci biir néeg yeeg yëpp fee mooy suñ kër gee ngay seen mooy suñ kër mais fii suñ kër dëkkandoo la chaque année bi ñu inondé rek fi la ñuy aj suñuy bagage ak yëpp ñun génn dem xooli fu ñu nekk mais démb ba léegi nag mi ngi ci ndox mi ma ne wóorul ñu bàyyi ko fi daal ndax ndox moo xam ne kër goo xam ne ndox mee ko tim biir ak bitti moom wóorul moom laa doon jël si ni boot ko pour jël taxi yóbbu ko fa ma nekk. kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi. moo xam yu diine yi wala yu ñi nga xam ne ñoo ŋànk maire beeg yu mel noonu waa gouvernement ndax yéen a ngi leen di gis. non ñu ngi leen di gis parce que dès le début daawul demee nii sax waaw mais da daan taa biir kër gi. man ak sama ñëw nañ fi ñëwati fi chaque jour que jëfee xam nañ ne fii moom nii lay mel ñun daan obligé dem ba sapeur pompier dem wax ko chef ba mu indi fa ay moto pompe def ko mais mënoo chaque jour te nawet moom mooy loolu xamoo kañ lay taw da ngay ŋàcc léegi mooy loolu barki démb rek dañ ne woon fii dañ koy sëkk ba mu waxaale ay camion suuf mais gis nga à la fin nii la mel. yan pexe ngeen am fi mu ne nii moo leen dese. ah yan pexe ngeen am fi mu ne nii ci lii. lii moom du caagi ne waa koñ bee ko mën a defar parce que lii jéggi na dayoo lii état rek moo ñu ci mën a dimbale ngir yàlla te yàlla tax waaw en tant que citoyen ak morom yi parce que metti na loo fi def du feeñ matériel boo fi am mu yàqu waaw. sama grand bi nag nee na bu fekkente ni mii lay demee moom day abandonné kër gi bu gisee kum ko jaay sax mu jaay ko dem feneen parce que lenn li neexut xam nga ne nii ma def sama yaay sànq xam nga ne rafetut metti na. boo fi nekkul woon dina metti. waaw bu ma fi nekkutoon gis nga mooy loolu. maa ngi tëdd mais sama xel dalul. waaw parce que waajur moom nu man di mel rek waajur la te kenn amul fayam. baax na jërëjëf xañ na ñi la war a dégg dinañ la dégg. incha allah ci kàttanu yàlla Maata Fall la dëkk Touba gaar bu mag. waaw kay léegi nag ñu ngi nii kon di xuus di dugg ci biir kër yi ngeen gis kër gi nga xam ne daanaka rek fenêtre bi ngeen di gis nii ndox mi xaw na tolloo ak moom xam naa ku fi ñëwoon démb waaw daa mel ni sax duggoon na de daa mel ni ndox mi duggoon na jotoon naa dugg gis nga ñu ngi xuus nii ngir xool biir kër gi nu mu mel muy kër gi nga xam ne fi lañ génnee soxna si léegi waaw kay gis ngeen lii moom xam ngeen ne démb la defoon nii ndox mi dafa ñëw ba tolloo ak fenêtre bi waaw voilà daf ñuy wax ne mënuñu dugg ndax ndox mi daf ñuy àgg ci dënn voilà kon ñu xool rek taxaw ci bunt bi voilà muy lu doy waar nag non garaawul loolu garaawul waaw wala xool ak man ah non waaw damay taxaw parce que comme xawma kër gi nu mel moom. dañu bëggoon dugg mais dafa mel ni ni ñu waxee risque la voilà nañu taxaw fii rek jël image yi gis ngeen lii
lu doy waar la nag lu daw yaram la gis ngeen ko nii voilà ndox mi dañ ñu wax ne ñu bu ngeen duggee rek dina àgg ci sa dënn xam naa jumtuwaay yi ñu yor kon boo moytuwulee mën na am ay yàqu-yàqu kon dañu yem fii rek ndax loo xam ne yéeg na ba weesu fenêtre bi dugg ci biir gis ngeen ko tamit muy lu doy waar xam naa kon dañuy jéem a wëri rek xool ba tey ci marché gare bi ñu ngi fi Touba Mosquée angalam ak gare bi gis ngeen ni fi ñu nekkoon kër gi ñu nekkoon gis nga ndox mi ni mu ko wëree gis nga kër yi mu dendal tamit yéen a ngi seen bâtiment bële ca biir voilà seen ngeen ndox mi ni mu ko wodde ba dugg na lu bëree bëri sax ci fenêtre bi wala boog fenêtre bi lu bëri ci fenêtre bi dugg na ci biir ndox mi ñu jàpp ne li amoon fii rek moo amaat foofu gis ngeen ko image yi gis ngeen image yi nii gis ngeen image yi nii voilà léegi gis ngeen kër gi ñu duggoon mu ngi noonu gis ngeen waa kër gaa ngi noonu ci kaw waa kër gaa ngi ci kaw muy nag lu doy waar gis ngeen ndox mi muy loo xam ne nii bariwaay gi foo ko takk rek weesu na ko voilà ci gaar bi la ñu nekk ba léegi lii muy lu doy waar nag lu doy waar gis ngeen soxna si mag la lool macha allah waaye gis nga doomam moo ko meeb noonu moo ko boot noonu ci biir ndox mi génn ak moom ci kër gi ngeen di gis muy image yu doy waar nag muy image yu doy waar yaakaar naa ne bu fekkoon ne amul kenn koo xam ne war na koo mën a boot génne ko kon def naa ne dina tumuranke goo xam ne nii gu jéggi dayoo sax waaye lii yéen a ci gisal seen bopp ci Touba Mosquée kon taqaloo ak gaar bi rek ci marché gaar bi nga xam ne moo nekk ci wetu miir ndox mi kon soxna saa ngi foofu ndax dinañ mën a wax ak moom wala moom mënul wax. mënul wax ok kon defe naa ne yéen a ko gis noonu doom jee ko meeb noonu gis ngeen ko doom jee ko boot yaay moo daan boot doom waaye tey doom moo boot yaay xam na nag fi at yi àgg moo ko waral gis ngeen ko ba tey léegi dese na foofu am xuus foofu gis nga ko ma ngay xuus ak soxna si ba léegi ñu topp ko gis ngeen ko muy lu doy waar nag lu daw yaram fii ci Touba Mosquée angalam ak gaar bi seen nga ko noonu xam naa dañuy wut fu ñu rawale ji soxna si seen nga ko noonu ma nga noonu di ko teg ci bangu mbedd mi voilà xam naa ñu xaar ko rek mu ñëw su ko defee tamit xañ na dina am ay kàddu yoo xam ne dina ko mën a rotal gis nga ko noonu wàcc na yaay ji muy lu daw yaram nag muy lu daw yaram